dara jëru fi yenn yi kon nañu jaamu ji yàlla te bàyyi caaxaan yi ak càggante gi. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di dénk nu gën a góorgóorlu ci julli juróom yi, nu fonk leen bañ leen a sàggane, di woor weeru koor, di natt azaka ci alal ju ko mate, aj makka bu jàppandee ni nu ko sun borom subhanahu wa taala digale, te ñu xam ne jaamu yàlla wàccut kenn ku ànd ak am xelam, ndax mooy sababu sunuk am. kon fulla ak fayda mooy nga nekk ci li la tax a jóg, te jaamu yàlla gi nu dëppale ko sunnas Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, bañ a déglu ak a topp ñi koy doyadal ak a sàgganeloo nit ñi, di leen wan ne mën nañoo am aljana ci lu dul moom. ñooñu ci caaxaan rekk lañu nekk. ñi sunu borom dénk teraanga noo ngi leen di dénk nuy dimbale néew ji doole yi, ndax fii ak yaa ngi dimbale sa moroom jaam ca la mu aajo woo te mënalu ko boppam, sunu borom di la dimbale foo toll. sallallahu taala wa sallam moo ko wax te yàlla ko wax. ñi sunu borom dénk ak xam-xam noo ngi sàkku ci ñoom ñuy laabiire nit ñi li leen yàlla digal ak lim leen tere. ku ñu gis muy defub sofaan te ñàkk a xam rekk waral ko, ñu yee ko ca te yàlla rekk tax, ndax yow mi xam te nekk ak ñu xamut lu ñu def tëg réer waral ko, am nga ca responsabilité bu rëy boo xam ne da nga ko layoog ñoom, da nga ko layoog sa borom subhanahu wa taala ëllëg yawmal xiyaam. ñi sunu borom dénk mbooloo yu booto ci ñoom ñoo ngi leen di fàttali ne dafa am lu nit ñi jàpp ne moo nekk ci ñoom te ñoom amuñu ko. dafa am fu ñu jàpp ne fa lañ toll yàlla, fa lañ ko féete. dañoo jàpp ne yàlla xamal na leen yoon wi jëm ci moom, jaarale leen ca. kon noo ngi sàkku ci ñoom ñuy bàyyi xel taalibe yi, wommat leen, jaarale leen ci siraatal mustaqim, di leen digal li yàlla digle, di leen tere li yàlla tere, di leen taxawu ci seen mbiri àdduna, di leen xamal la leen di jariñ ëllëg yawmal qiyaam. sëriñ bi nag bu gënee bëgg taalibe bi àdduna gën koo bëgg alali àdduna da koy jaaxal lool, di ko ñàkkloo yaakaar. sëriñ bi responsabilité am ci taalibe bi moo gën a rëy fopp ba waajuru taalibe bi, ndax waajur wi li ko war mooy tudde doomam tur wu rafet, jàngal ko alquranul karim, xamal ko diineem, yar ko ci, nàmpatal ko ci. sëriñ bi nag dafa am boobu responsabilité ba noppi dolli ca war a fexe ba ruuxu taalibe bi set wecc, te ruux mooy li gën a am solo ci nit, te li ko war ci taalibe bi, te taalibe bi yaakaar ko ci moom, ñëw jox ko boppam, bàyyee ko boppam, bu ko deful dina ko layoog moom ëllëg, te kon dina ko yey. moo tax ñiy wut mbooloo ak a sàkku ay taalibe dañoo umpale responsabilité bi, waaye ku sañoon sax ku ñëw di la jox boppam danga naan ko sama mbiri bopp rekk doy dama sëkk ci ñàkk xam nu ma koy lijjantee. yow taalibe bi ci sa wàllu bopp bi nga joxee sa bopp ba noppi dafa am lu la war. yow danga ne daa am foo jëm, muy ca yàlla, muy lu war muridullahi bu ne, te xamoo yoon wi. am loo bëgg di ko sàkk muy ridwanullahi akbar, te xamoo noo koy amee. kon li la war mooy luñ la digal nga def, fuñ la jaarale nga jaar fa, luñ la tere nga baax. doo am looy sikk sàkka ci ndigalal sëriñ bi, doo tànnal sa bopp looy def. ñu bari ci taalibe yi nag dañoo umpale lan mooy ak taalibe. ab taalibe mooy kuy sàkku lu muy sàkku ngërëmal yàlla, niñ ko waxe woon léegi. te yéen a gën a xam ne mënoo am ngërëmal kenn te defaloo ko ak bëggam. sunu boroom nag ak bëggam mooy jaamu ko te bañ ko boole ak dara. kon ab taalibe daa war a sax ci jaamu yàlla bu wér, di sàmmonteeg teggin yi dox digganteem ak boroomam waxtu wu ne, di ko bàyyi xel, di ko fàttaliku, di sàmmonteeg teggin yi dox digganteem ak sëriñam. fu ndigalam rote mu jëfe ko fasaasa, te bañ a jege dara lu muy tere, mu wekk ko, wormaal ko, sopp ko. di sàmmonteeg tamit teggin yi dox digganteem ak moroomi jaamam, di jéem a matale xàq yi dox seen diggante fu mu toll, wormaal leen te bëgg leen te yàlla rekk a tax. mbokk yi gannaaw loolu noo ngi leen di dénk nu gën a góorgóorlu ci sàkku xam-xam, ndax boo xamut yaa ngi dox ci lëndëm, te kuy dox ci lëndëm lu ne mën na la caa fekk. misaalum xam-xam nag mooy ab làmp ci lëndëm, dina tax a xam fi ngay teg sa tànk, dina te xam-xam du doy sàkku ko tamit du wees ci kenn, muy mag di ndaw. kenn waru ko jommale boppam, kenn nit waru koo rëye def ak daraje joo mën a am. te sunu borom dafa fonk xam-xam
fonk boroom xam-xam nettali nañu ne bu yowmal qiyaame sunu boroom dina seet jëfi ab jaam jëfam yu ñaaw ëpp ay jëfam yu rafet lool sunu boroom ne tàbbal leen ko sawara bañ koy yóbbu sunu boroom ne Seydina Jibril dabal ma ko laajal ma ko ndax bi mu nekkee àdduna daana toog ak boroomi xam-xam ma jéggal ko tàbbal ko àjjana ci seen daraja Seydina Jibril dab ko laaj ko mu ne ko déedéet sunu boroom ne Seydina Jibril laaj ko ba xam soppoon na boroom xam-xam yi Seydina Jibril dab ko laaj ko mu ne déedéet sunu boroom ne ko laaj ko ba xam mas naa bokk ak boroomi xam-xam aw ñam Seydina Jibril dab ko laaj ko mu ne déedéet sunu boroom ne ko Seydina Jibril dab ko laaj ko ba xam mas naa dëkk fenn fu benn boroom xam-xam dëkk Seydina Jibril laaj ko mu ne déedéet sunu boroom ne ko laaj ko ba xam soppoon na kenn rekk koo xam ne moom ca boppam soppoon na boroom xam-xam yi Seydina Jibril laaj ko mu ne waaw sunu boroom ne Seydina Jibril jàppal ci loxoom nga yóbbu ko àjjana segam bi mu nekkee àdduna soppoon na kenn koo xam ne moom it soppoon na boroom xam-xam yi jéggal naa ko ci barkeb waajooju loolu rekk doy na misaal ci solos xam-xam kon waajur yi nañu gën a góorgóorlu ci jàngal njaboot gi alquranul karim xamal leen seen diine yar leen ci te di leen ci te di leen wattu ci yàqu-yàqu jamono muy góor di jigéen njaboot gi tamit noo ngi leen di dénk nu wekk seeni waajur wormal leen te déggal leen góor ñi nañu yërëm seeni soxna te yiir leen te lu am bokkook ñoom soxna yi ñoo ngi leen di dénk ngeen wekk seeni borom kër déggal leen te yërëm leen ci yàq gi ak puukarewu ci xew yi gannaaw loolu bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di dénk nu gën a boole suñ bopp doon benn ba dara du nu mën a teqale kenn ku ne tàbbal moroomam ci xolam sopp ko te yàlla rekk tax kenn ku ne bëggal moroomam li mu bëggal boppam nu yéenante jàmm wormaalante suturaalante nu bañ di reeyante bu ñu gisee te bu ñu dëddoonte di jëwante bu ñuy añaanante te nu ñuy waxante dëgg te nañuy waxante dëgg fu ñu toll tey daw ngistal bu kenn ci nun xeeb moroomam baa mu koy doye dal di jàpp ne moo ko gën nañuy nëbbalante suñuy sikk di bañ a weejente koo waxal benn mën naa am mu xamal la fukk te waxu ko te yow mi xaaw yi suturas jàmbur leer na la ne am nga loo bëggut kenn xamal la ko kon ni ngay nëbbe say ayib na nga ko nëbbe sa ayib bi moroom nañuy dimbalante ci sunu doole ak sunu wërsëg laa biirante ci sunu xam-xam ak sunum xel bu nu wuutee péete taxa teqali ko bu nu wuutee tarixa taxa xàjjali ko bu nu wuutee ngir taxa noonoo bu ñu may mukk noonu lislaam bi lu ñuy reetaane wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu